ganum njariñ gaa ngi tàggoo yal na fab sunu lor yóbbaale faw te dem del seeti fekk nu fi ñun ñépp yal na nu teeweeti ñëwam bu rafet déwén te fekk nu gën fee tedd ëpple fi buy del si yal na nu fekk ak xol bu sedd ku yiw te fekk ay njariñ ak mbooloo mu jub bari fi buy del si yal na nu fekk ak may gu suuxali may te fekk nuy bari taw féex ak ngërëm gañe fi buy del si yal na nu fekk ak topp yàlla gu wér te fekk nuy dolli ku jub wépp yiw daje fi buy del si yal na nu fekk ak doole ak ñu ko am te fekk nuy mbër mu not mbër yépp faf tane fi buy del si yal na nu fekk ak doole ak ñu ko am te fekk nuy mbër mu not mbër yépp faf tane fi buy del si yal na nu fekk ak yàlla ak ngërëmam te fekk nuy gëm a gëm yokkoo ka am lu jafe. mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel demuñu ca am na Facebook Instagram ak TikTok email Naylul Maram TV @gmail.com. weeru koor boobu nga xam ne day baam ci biir weer fukki weer ak ñaari at mu nekk mu ñëw ci benn yoon di weer woo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala da koo lëkkale mandargaal ko ak yiw yoo xam ne yu bari la yu fees dell matale ci ak fay goo xam ne daf koy fay ñi nga xam ne dañuy joxe weer wi te dana da leen di fay ba noppi dolli leen loo xam ne mënees su koo takk kon nag weeru koor day mel ne jeex na ñu dugg weer wi nga xam ne mooy weeru Sawal waaye yéen nit ñi nañu ragal yàlla te sant sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo nu xéewale woon ci weeru koor wi te moo nu xéewale ñu dugg ci tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim ba matal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax kat képp koo xam ne ba nga koy duggal nga ko tey jii nga fekkee njeexital bi na la weer ne am na sa kem moo xam ne duggal woon ko ko moom te fekkiwut jeexital bi kon war nañ koo sant bu baax dellu di ko ñaan mu nangul ñu li nga xam ne moom lañ jiital ci ay koor li nga xam ne moom lañ jiital ci ay taxawaay muy ay nawaafil li nga xam ne moom lañ jiital ci ay ahmaal saalihaat dellu ñaan ko di jéggal ñu li nga xam ne lépp ay gàttañ lu la ci suñu diggante ak weer yi nga xam ne moom lañ génn gannaaw loolu bokk yi ñu xam ne tey bés la bés boo xam ne bisub feet la bisub iid la boo xam ne way gëm yépp dañ cee war a ànd ak mbégte ndax sunu borom tabaaraka wa taala moo leen ko xéewale ci matu weer bi ak taxawaay yi nga xam ne jàppandaloon nañu koy taxawaal ak xéewal yu bari yi nga xam ne màngal nañu ko ci xéewal yi nga xam ne koo gis nag mooy la ñuy jëfandikoo waaye xéewal yi nga xam ne moom la ñuy fay te mu nekk fa moom loola mooy li nga xam ne bët mësu ko mënu koo gis xel mënu koo rek kon nañ soxlaa waxtu yi ci topp yàlla ak jegeñ yàlla ak di bég ci loo xam ne ndëgum suñu borom tabaaraka wa taala la te lépp loo xam ne nag du ndëgum suñu borom ñu mën koo moytandiku ndax borom bi nee na xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika falyafrahu huwa xayrun mimmaa yajmahuun kon jaamu giñ ko ci jaamu koor yi ak nawaafil ak yépp loolee mbég la moo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala ginnaaw bu ñu ko santee ba noppi buñ ko jëfandikoo daf ci wane mbégteem te daf ñu ciy fay bokk yi ñu xam ne tey bisub sant yàlla la tey bisub fàttaliku yàlla la tey bisub lekk la bisub naan la ni ñu ko waxee ci biir xutba bi tey bisub dog la tey jii mooy bis bi nga xam ne képp koo xam ne ñala doy won nañ la weer yi ba nga am te tegtal yu wóor araam na ci yow nga woor ko kanu mayoon démb nanu bu leen añ kookee moo nu digal tey nan nañu añ nañu naan kon nit bi ndigal rekk la ndigal li mooy li nga xam ne moo ci am solo bokk yi tey bisu feet la ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee daa fekkoon waa Madina am ñaari bis yoo xam ne dañ koo àndoon ak waa Madina ñeneen ne di ko feetu bis yooyee nañ ko daan feetu dëppwut ak lislaam jëm bi feet ga ci boppam dëppwut ak lislaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen am ngeen ñaari bis yoo xam ne mën ngeen cee feet suñu borom mu wutalal leen ñaari bis ci seen ñaari bis yooyu ñaari bis yooyee nag moo gën yéen yi ngeen di def te mooy bisu korite ak bisu Tabaski bis yoo xam ne nañ ciy fàttaliku yàlla di ci tudd yàlla lu bëree bëri foofu ak dañ ko daan nekk ci ay caaxaan loola nag liñ ci mën a déggee mooy ndekete kon ku génn weeru koor yi bëgg a organiser am fo mbaa bëgg a woote am fo na saxel delluwaat ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bis yi mooy seen feet
te da ngeen ko feete ci sant yàlla ak di tudd yàlla ak di bàyyi xel suñu borom tabaaraka wa taala ak di sàkku jéggalam maxfira wal afu al maxfiratu nag mbokk yi mooy jéggal boo xam ne suñu borom mën na la ko jéggal waaye nag ci kaw nga tuub ko mën na la ko jéggal waaye itam mën na faa bàyyi ndind ma te du ko wuutal leneen al afu mooy jéggal boo xam ne suñu borom daf la koy jéggal ba noppi dellu ca saar wa def ko ulaa'ika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaat lu nga defoon ci aw ñaawteef mu ràmpaleel la ko ay rafet yàlla ñu suñu borom tabaaraka wa taala boole ca ñooña nga xam ne la ñu rëcceeloo lépp suñu borom tabaaraka wa taala da leen koy rafetalal. mbokk yi tey bis la boo xam ne bis bu barkeel la weer mi génn weer bu barkeel la moo ko maye waaye tey nag mbokk yi tomb bi ñuy waxtaane daanaka benn tomb rek la ci li taxoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam borom bi tabaaraka wa taala addu woon woo ko ne ko jàllaleel li nga xam ne moom laa la yónnee wàcce ko ci yow yaa ayyuha rasulu balligh maa unsila ilayka min rabbik daal di cee àdduna ko nag boo ko deful nag na nga xam ne man loolu laa la sant nga def ko te ragal loraange nit ñi ak ragal seen lii bàyyi ko ci ñoom bu mu tee nga def ko ndax wallaahu yaxsimuka mina naas kon jàllaleel li nga war a jàllale. loolu nag buñ ko waxee rek xel yi daa dem ci téere borom bi tabaaraka wa taala muy téere bi nga xam ne moo tax weer yi gën ndax mbokk yi tey bis la boo xam ne bis bu barkeel la weer mi génn weer bu barkeel la moo ko maye waaye tey nag mbokk yi tomb bi ñuy waxtaane daanaka benn tomb rek la ci li taxoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam borom bi tabaaraka wa taala addu woon woo ko ne ko jàllaleel li nga xam ne moom laa la yónnee wàcce ko ci yow yaa ayyuha rasulu balligh maa unsila ilayka min rabbik daal di cee àdduna ko nag boo ko deful nag na nga xam ne man loolu laa la sant nga def ko te ragal loraange nit ñi ak ragal seen lii bàyyi ko ci ñoom bu mu tee nga def ko ndax wallaahu yaxsimuka mina naas kon jàllale li nga war a jàllale. loolu nag buñ ko waxee rek xel yi daa dem ci téere borom bi tabaaraka wa taala muy téere bi nga xam ne moo tax weer yi gën ndax borom bi li mandargaal weer yi dana sahru ramadan allazii waxul yeneen jëf yi cay def waaye dana unzila fiihi alquran kon quran mooma nañ ci delluwaat bu baax a baax daa di ne moom fii hudan linnaas wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan moom képp moo ñu mën a teqaleen dëgg akuk neen kon nañ cay delluwaat bu baax a baax fële fa mu wàcc ci aw saar ne innaa anzalnaahu fii laylatul qadr loola sax leneen la mën a dellu ci laylatul qadr waaye nag ñun li ñu itteel mooy jëmmi alquran gi nga xam ne ma wàcc ci guddi googu tax guddi gi gën wàcc ci weer bi tax weer bi gën wàcc ci Muhammad tax Muhammad gën wàcc ci xeet bi tax xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam gën kon loola nañ ko bàyyi xel baax te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na weeru koor bi ak alquran bu ëllëgee danañ taxaw ci kanam borom bi tabaaraka wa taala di tinu jaam yi alquran dana wax borom bi tabaaraka wa taala ne ko kii maay ki nga xam ne maa ko xañal ne rew guddi mu ne maa taxawee kon nag ma ci tin ci moom weeru koor ne maa ko xañal ay lekk ak i bànneexam maa taxawee kon nag ma ci tin ci moom weeru koor ne maa ko xañal ay lekk ak i bànneexam kon nag ma tin ci moom sunu borom tabaaraka wa taala ne leen tin naa leen ci seen ci jaam bii nga xam ne moom ngeen di tinu kon loolu itam ñu bàyyi ko xel baax a baax bu ëllëgee yomal xiyaam itam nag sunu borom tabaaraka wa taala nee na iqra'ul qur'aana fa innahu ya'tii yawmal qiyaamati shafii'an li ashaabihi jàng leen alquran ndax bu ëllëgee alquran dana nekk di leen ñëw di ràmm sahabatu rasul nag daanañ jàng alquran rawatina nag ci weeru koor rawatina fukki fan yi nga xam ne ci lañ génn am nañu ci xëroon ñoo xam ne dañ daan jàng alquran ci weeru koor yi ci guddi gi wala ci bis bi benn yoon boo xam ne dañuy wàcce kaamil bi lépp ku mel ne Shafi daana ko jàng benn yoon am na ñoo xam ne daanañ ko jàng ci ñaari fan am na ñoo xam ne daanañ ko jàng ci ñetti fan am na ñoo xam ne daanañ ko jàng ci juróom-ñaari fan kon lu ci mën a xew rek nañuy jàng alquran bi te di ko nafar te li ci ëpp solo mooy di ko nafar waaye di jàng ndigal yi tey moytu tere yi loolu rek mooy li nga xam ne moo ci ëpp xol alquran moomu nag li tax ñu gën a indi tomb bi tey mooy fii jamono toll ak fii mu toll ak Touba Serigne Touba radiyallahu anhu sama borom dafa am lu mu ko defal ci alquran kon nag ñun ñii nga xam ne ñooy ay taalibe nañu bàyyiwaat xel dëkk bi ñu nekk te bàyyiwaat xel ni ñu fi nekk te bàyyiwaat xel ni ñuy yare suñu njaboot ji ak ni ñu leen di jàngal mbokk yi gën a xam ne ne weer yi ñu génn di weeru koor ay ndam fekk si waat na Touba ci ndam yi fi nekkoon ndam yooyu mooy lan mooy dafa jafe ci nga gis ndam luñ organisé ci adduna bépp la ko fi dàq alxuraan ndam luñ organisé ci Afrique yëpp la ko fi dàq alxuraan ndam luñ organisé ci Sénégal yëpp la ko fi dàq alxuraan ndam luñ organisé waat ci alxuraan yëpp la ko fi dàq bind te bind ma aw yoon ndam yooyu yëpp dellu si waat ci biir Touba loolee dana tegtale ne kon Serigne Touba la moo xam ne sama borom tabaaraka wa taala may na ma ci alxuraan ak anam yéen ko may yëpp loolu lu wér waaye nag mbokk yi nañuy may lool
mooy ñu jàngale suñu njaboot gi alquran te itam nag ñu dénk suñu mbokki sëriñ daara yi ci ñu bàyyi xel ci li ñuy def te jiital ixlaas ndax borom bi tabaaraka wa taala nee na wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin alquran am koom da ciy tàmbali di feeñ te bu njëkk alquran ñi ko daan jàngale dañoo bokkoon ci ñu gën a tumuraan bokkoon ci ñu gën a néew doole bokkoon ci ñu gën a fuuyoon léegi nag buñ demee ba alquran bi génn menn koom ku góorgóorlu tuuti ixlaas bi nga xam ne moom nga ci doon am te moo doon tax sunu mag nga daan jàngale di lal seen derrière di ca toog di xamal gone yi ak doomi jullit yi boo góorgóorlu tuuti ixlaas boobu dana dàqu nga xam ne fooy dalalati ak gone yaa ngay séentu millions ya nga xam ne bu demee ba ca kanam mën na caa génne déedéet yow li la war mooy jàngaleel te yàlla tax Sëriñ Tuubaa nee na ku dalal ak gone ne ko bismillahi rahmaani rahim jéggal nañ la yow mi ko dalal jéggal waajuru gone gi jéggal gone kon loolu itam doy na sëkk ak pay yeneen yii nga xam ne nag moo ciy ruus ci kaw yooyu moom nañuy dem ba ñi ko daan jàngale dañoo bokkoon ci ñu gën a tumuraan bokkoon ci ñu gën a néew doole bokkoon ci ñu gën a fuuyoon léegi nag buñ demee ba alquran bi génn menn koom ku góorgóorlu tuuti ixlaas bi nga xam ne moom nga ci doon am te moo doon tax sunu mag nga daan jàngale di lal seen derrière di ca toog di xamal gone yi ak doomi jullit yi boo góorgóorlu tuuti ixlaas boobu dana dàqu nga xam ne fooy dalalati ak gone yaa ngay séentu millions ya nga xam ne bu demee ba ca kanam mën na caa génne déedéet yow li la war mooy jàngaleel te yàlla tax Sëriñ Tuubaa nee na ku dalal ak gone ne ko bismillahi rahmaani rahim jéggal nañ la yow mi ko dalal jéggal waajuru gone gi jéggal gone kon loolu itam doy na sëkk ak pay yeneen yii nga xam ne nag moo ciy ruus ci kaw yooyu moom nañuy dem ba mu dab ñu ci tañ bañ ko def ëdëm bañ ko def ëdëf bañ ko def jubluwaay beneen bi itam lu sotti am borom te am na yu ñuy dendale yu bokkul damay xool ci xoolukaay yi ci télévision yi bu ñuy wane ñi gañe coupe de alxuraan yi di wane waale ña goñi coupe fo bi bokk yi fo ak alxuraan di su ko lëkkale ñee dañoo fo ba am la ñu am ba ñu amee la ñu am defal nañ leen la ñu leen defal wér na ma ne ñii doon jàng alxuraan ba am la ñu am duñ leen defal lu toll na lañ defal jële moom waaye nag ñii seenu pay daa nekkul fii moo tax loolu jërut ñu koy metti waaye nag télévision yi nga xam ne dañuy génne ña doon football di génne seenu coupe di ko wane naan am nañ ndam lii dellu siwaat nañ am ndam lii buñ ko lëkkale te am loolu borom bi nee na wa isaa marru bi lahu marru kiraam wa isaa marru bi lahu marru kiraam boo rombee ay caaxaan romb ko te jàll waaye nag di ko lëkkalewaat ak dëgg dëgg moom ba naq si bil xaq alal baat fu mu dale ci fa mu war a dal mu toj kon nañ xam ne lee loola la lii la buñ ko lëkkale ak loola bokkuñu leneen li ci topp dëgg la alxuraan am commerce yi waaye ña nga xam ne itam nag du seenu métier du seen liggéey dëgg la naam ay jullit lañ mën nañ cee am mbégte mën nañ cee férééw waaye nag buñ ko politique bokk yi njiitu lañ yor loo xam ne nee ñu ab jullit la te loolu lañ gëm Mouhamadou Macky Sall wax nañ ne ab jullit la te moom lañ gëm ndax Mouhamad la tudd kon bu fekkee am fo mën nañoo ñëw indi la nga xam ne moom lañ doon yóotu kenn ku ne mu jox la nangam ci ay millions dox la ab kër dëkkuwaay boo xam ne kër googu fañ ko gën a taamoo fa mu gën a foore fa lañ la ko joxe bañee gañee alxuraan yëmut ne gañ nañ alxuraan mbaa bu ko yëgee recevoir leen mbaa bu leen recevoir yi joxu leen sax benn calam jox ñen loola lu mat a bàyyi xel la te moom na xam ne nag daa jiite ay jullit te jullit yi mu jiite ñoo yem ci moom àq ginnaaw joxatu leen seen waru gar ñi jàng ci am njàngam muy njàng école yi fayuñu leen dara tumuraanke wuñ tiire muñ wañ sa wuñ te ña leen di toppatoo te lañ leen di toppatoo di leen jox seenu ñam lépp léeg-léeg ñu taxaw ne ñam ñu ngeen ñuy jox bëgguñu génn toj ay kaar génn taal ay station génn yàq génn ku gisagoon yenn dongay daara yu génn ko ne dañ manifester mbaa ñu gis yenn dongay daara yu génn dañuy yàq yenn dongay daara yoo xam ne seenu ñaxtu jëmewuñ ko ci lu ñaan seen borom amul kon nag nañu xam ne léeg-léeg mbir àgg foo xam ne bu ñu jaaxlee itam loola dong la ñu mën kon nañu bàyyi xel yamale doomi réew mi nañ leen yamale ñoo xam ne ñoo bokk yam bokk yi nag Sëriñ Tuubaa daa wax ne kitaabu rabbi innaka alkitaab wa fiika zaalika alkitaab wa fiika qaala zaalika alkitaab téere boobu bii yàlla ne mooy téere ba mooy téere ci laa amee ci jàng ko ci mooy sama ndàmbu mooy sama daraja
mooy sama tedd nga ci laa awee loo xam ne am naa ko daal ne ku koy jàng ne di ko jaamoo suñu borom am nga wàccuwaay bu mag fa suñu borom ak bénéfice bu mag boo xam ne du ànd ak pertaane képp koo xam ne mi ngi koy jàng bu ëllëgee yow ma xiyam suñu borom dana la fay ci àjjana te du daje aw mar waxaat ne qur'aanu ahmadu laa abqi badala alquran yi wàcc ci ahmad du ma wutal mukk remplace amu ko bii aqulu ila rabbil waral bulama waxaat ne bii zaada xam nii dina am sa tawhuda ci laa sa dajale sama njàqare ci laa gindi sama nit ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ba mu leen wooyee ba ñëpp ne kër ne ñëpp nit ba ñëwee ilallahi lu mu ca teg ñëpp taxaw di ko déglu mu ne bil qur'aan wa sunna woo naa leen ba ngeen ñëw alxuraan ak sunna rek laa leen joxal joxuñu ma leen leneen kon nag lu mu bari bari nu foom yi bari lu coow li bari nañ xam ne dëgg rek mooy dëgg te Sëriñ Tuubaa li ko ci yàlla may na ko ci ba noppi ndam yooyu nag nañ ko jël waaye buñ ko jëlee itam may na ko ci ba noppi ndam yooyu nag nañ ko jël waaye buñ ko jëlee itam nañ gën a góorluwaat ci tàggat suñu gone yi te won leen na lii mooy yoon wa dañu koy jàng ngir jaamoo ko suñu borom ak di ko jëfe bu ko defee lépp lu ñu ci fekk ci alxuraan ci meneen koom ñu xam ne moo ci fekk moom nag nee na li ma làq ci téere bii di alxuraan doonul lu ma mën a tudd ci saw làmmiñ mbaa ma di ko mën a wax kenn di ko dégg xaadali alxuraan maa laa askuruhu min xayri rabbi askuruhu xanaa damay sant suñu borom tabaaraka wa taala rek kon nag li ma wax léegi mooy lu leer ginnaaw ndam yii nga xam ne àddina bi bañ ko organisé ka jël ñaari place bi fii la jógee ci Touba bañ ko organisé ci Afrique ka jël place bi njëkk ba fii la jóge biñ ko organisé ci Sénégal ki jël place bi njëkk bi fii la jóge bi ñu organisé mbind yi itam ñi jël place yépp fii lañ jógee amul ku ci daanaka am beneen place kon nañ xam ne Serigne Touba la yàlla may loo xam ne muy ko ci keneen nag loola def suñu borom tabaaraka wa taala waaye nag nit nañ xool fi Serigne Touba bëgg ñu jaar fa ak alxuraan bañ a jël lenn mbaa kenn mbaa ñenn di ko teg ci alxuraan mbaa ñeent alxuraan loolu daal nañ ko bàyyiwaat xel baax beneen bi ci des bokk yi Serigne bi neen nañu moytu bu baax suñu diggante suñu biir yàqante gi bari na lool koo ci xool bu fekkoon da ngaa wéetal moom ci sa néegu biir mbaa ci sa saal bi waxtaan sax boo wutul takk na ab montor mbaa ay lonet mbaa ab appareil bu mu def ci jibaam di enregistré la ngay wax ak moom te doo def wóolu lu may yëkki-yëkki la ngay wax ak toom nga dem xool gis ko ca YouTube ba mbaa nga gis ko feneen loola ak yàq la boo xam ne yàq bu baaxul la waxtaan daa am waxtaan biiru néeg am waxtaan buntu néeg muy ëtt ba am waxtaan woo xam ne ñëpp ko bokk ki lay waxtaan ak yow waxtaan woo xam ne boole wucce kenn nag yow dafa fexeel bu muy génne waxtaan woowu dañ moytu bu baax li nga xam ne dañ koy suumalante ci suñu bopp lu waaye bët loolu boppam bu mu koy yéene moromam laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi waaye nag fi ñu toll de gis nga waaju baax waajoo xam ne jaamu yàlla rek a ko ñor waajoo xam ne dara ñëru ko lu may defar digganteem ak boromam tabaaraka wa taala ngir ëllëg mu mën a jàll ñu fekk ko ci ab xam génn ko fa génnin woo xam ne du lu gën ka def loola nag boo liggéey boromam lay dajal du daje waaj kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën a góorgóorluwaat ci jàngal suñu njaboot gi gën a góorgóorluwaat ci yaar suñu njaboot mbokk yi du ma jeexal samay kàddu te moom laa war a ubbee mooy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha ci nuyoo ak ñaan teg ci ak Cheikh Abdoul Khadr ñu borom penc mi ci nuyoo ak ñaan teg ci mbokk yu baax yi nga xam ne ñu ngi toog suñu kanam taaral seen jotaay bi lool di wax ne seen jotaay bi yàlla ko yàlla yàggal lépp nag ci turu Serigne Abdoul Khadr Ndiaye mi nga xam ne mu ngi ci biir di ñaan sama borom tabaaraka wa taala mu delloo ko kàtt na ma ko wéram ba muy man di toogaat ci jotaay bi di ko ànd ak ñun ci ndigalam muy suñu waajur ci la ñuy yëkkate suñu kàddu yi ñoo ngi sant ñëpp di jéggulu ñëpp tey baalu àq ñëpp beneen tomb bi nga xam ne moo ci des moom ku ko defa guddi da boo génnee nga taxaw ca muy farata bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ koy génne te mooy muurum koor ku ko génnee guddi da boo génnee nan ko génne minhu shay'an وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه
نفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wuute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel te mu ñu ci am na Facebook Instagram ak TikTok email naylul maram TV @gmail.com